Salut à toutes et à tous et merci de nous accueillir chez vous ñu amaat mbégte ànd ak yéen ci jotaay bi ñu diggante ak yéen muy seen émission jàngat ci kaw jàngat ci kaw jàngat ci seen chaîne Promo Média TV ñu am mbégte encore une fois de plus di ci ànd ak yéen di leen di jox la ngeen di yaakaar ci ñun par rapport ak information yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ginnaaw bañ ko jàngatee ñeneen ñi lañ ko gisee ak la am di fee bi ñun itam am na lu ñu diggante ak yéen mooy naka la ñu mën a fexee ba def suñu kéemtalaay kattan ci man leen a jox la nga xamante ni moom mooy la gën ak la ngeen di yaakaar ni moom moo doon information bi nga xamante ni moom moo ba gën a wóor tey jii nag di mercredi yamoo ak 9 février 9 avril plutôt ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di kontaan encore une fois ci fidélité bi mais di leen di jaajëfal aussi ci li nga xamante ni rek moom mooy ànd bi ngeen ànd ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni nii moom mooy jotaayu Promo Média waaye gis ngeen de ñu ngi ci ay quelques réglages avec la technique j'espère bien que di ngeen ñu comprendre bu nekk les aléas de la technique jaajëfal leen encore une fois yaakaar ni que yéen a nga ci jàmm yaakaar ni que aussi yow ngeen ci jàmm di am mbégte saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen di leen di indil lan jàpp ni que yaakaar na ni mooy doon la gën ci li ngeen soxla ci wàllu information tey nag ci ñaari point rek lay doon bi ci njëkk rek mooy Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni moomoon Sweet Beauté yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa dogal ginnaaw depuis 2021 ak léegi li mu dund bari na ñu gis ni que ku soxla taxaw la ku soxla jàppale la su ma nee taxaw ak jàppale nag nekkul jàppale ci wàll na ni que da ngaa defoon pour xaar pour ñu jox la su boobaa day mel ni que rokk mi rokkaan la day mel ni engagement taxul woon mu def ko wala dafa mel ni que dafa bokk ci ñuy wax ni dama investiroon te dama pare pour am lu may fayeeku ci investissement bi te ñëpp yàgg nañoo dégg Ousmane Sonko muy faral di wax naan mbir mi ku yaakaar ni que pàccoo la dama ciy bokk investir pour suba ma am ci dara yaakaar naa ni que da ngay daal di daanu ñu gis ni que nag la mu doon def ci conviction la ko doon defee ci ngëm-ngëm la ko doon defee ci éducation bu ñu ko yar ci éducation de base ak ay valeurs yu nga xamante ni moom moo nekk ci moom ci jamono jooju déggoon na lu nekk proposé nañ ko lu nekk te dafa pare woon pour bañ ñu nemmeeku nii dem na ba benn jamono yi fi jaar bari na nit rek la aussi te jigéen la vulnérabilité bi nekk ci moom bu ñu xëyee gis ko muy def yenn sorties yi amaana am na ci nuñ ko jàppe ñun ci nuñ ko jàngatee ay quelques erreurs yu nga xamante ni nii def na ko te erreurs yooyu mu def su ngeen xoolee sax ci miniature ak li nga xamante ni moom mooy thème bi dañoo wax Ndeye Khady Ndiaye l'oubli dañ koo fàtte wala bokk besoin d'assistance dafa soxla ñu taxaw ko ndax am na lu mu dund ci métit ci benn at ñaari at ñetti at ba ñeenti at ñàkk ci doomam ñàkk ci liggéeyam dund ci ay jafe-jafe yu métti yu nga xamante ni nii gis na ni que elle a beaucoup plus besoin d'assistance à mon avis que sax ñu di ko critiquer donte nag nañu avouer ni que def na une erreur bi mu def mooy sortie bi di def live am ñu gis ni que am na ay détracteurs yu nekk ci biir live yi mu bëgg leen a kookali mel ni kuy defante ak ñoom dem na ba wax boo xamante ne nii dem na ba ca suba ga muy pare pour di ko mel ni kuy jéem a rectifier ndax li nga def tey wax ko tey ci benn fan ñaari fan nga di ko rectifier kon cela veut dire que boo ko waageloon erreur bu mel noonu doo ko def te dañuy wax ni baax na comme wax bala ngay wax nga réfléchir te gis na ni que moom nekkatul une personne ordinaire su ma nee une personne ordinaire nit rek la tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ mais par rapport ak li muy représenté ak enjeu yi nga xamante ni nii am réew dafa wékku ci moom ak taxawaayam ak jëmmam dañ ko war a sax surveiller wala mu am ay conseillers ñu nga xamante ni dañuy nekk ci wetam ak ñi nga xamante ni dañ koy jàppale ci wàllu lu muy wax kañ la koy wax ak naka la koy waxee ñun ci gis-gis bi ñu am mooy maanaam dafa war a gën a soxla assistance ci côté ay conseils en communication ci lépp lu muy def bala mu koy def ñu xalaat xool ndax jaadu na pour mu def ko est-ce que le moment est opportun pour mu def ko xool à proprement parler li muy wax ndax jaadu na pour mu wax ko nit la sénégalaise la li mu dund metti na mi ngi ci business am laaj na pour mu def live pour jéem a def sa promotion mais aussi am na ñu nga xamante ne dañ ciy profito la ñu bëggoon laala ko benn ndëgg sërëx mooy maanaam perturber ko wala ñu jumloo ko loolu la ñu réussir te loolu ñu ko réussir nag aussi baax na pour que mu mën cee jàngee
ay mbokkam ak ñi koy jàppale man après aussi pour man ko xool naka lañ koy taxawoo ba bu ëllëgee genre erreur yu mel nii dootu ko defati ndax dafa engagé woon en tant que sénégalaise en tant que jullit bu am iman ñu yar la ci ngor soo amee nga gore soo ñàkkee nga gore soo nekkee ci ay difficulté nga gore su fekkee aussi yaa ngi ci bànneex nga nekk ci ngor loolu ci lañ ko xamee woon mu dégg lu nekk muñ lu nekk taxawul mu changé benn yoon ci position tey bu demee bay wax naan dégguma merci dégguma Diomaye dégguma Sonko kon dafa xaw a am contradiction boo xamante ni day may noon bi pour mu yaakaar ni la mu doon wax démb du dëgg ci moom te mën nañoo seede ni que li muy wax dëgg la ci moom xëy na peut-être faiblesse su nit ak manquement wu nit ak luy war a mën a tax ñu jàpp ni que rek daal nit la jigéen la vulnérable la te lim dund metti na kon war nañ koo mën a jéggal li nga xamante ni moom la ñuy jàpp ni moom la def comme erreur ci noonu dinañ ci ànd ak Ndeye Khady Ndiaye ñu indi leen ay propos li mu wax ñu jéem a décortiquer lu ni mel waaye itam Ahmed Aïdara journaliste la chroniqueur la waaye itam analyste la jàngat na feew ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ndax lépp lu mu taxaw wax ni kat investir na ko am na ñu ko investir lu gën a rëy mooy ñu ñàkk seen bakkan am na ñu nga xamante ni tey ji ña nga ak laago am na ñu nga xamante ni fa lañ jógee ñàkk seen ngóora am na ñu nga xamante ni nii dootuñu doxati am na ñu nga xamante ni nii saa su nekk bu ñuy dox dañuy dox ak seen potu sàmbur apporté ndax saw mi fu nekk la leen di dikkee am na ñu nga xamante ni ñu ngi dund ak benn bal bu nekk ci seen bopp ak lu mu ñàkk ci liggéeyam ñàkk ko ci koom-koom ñàkk ko ci peut-être doomam métti na bu xoolaatee ci côté ba rek dina gis ñeneen ñu nga xamante ne dund nañ lu gën a métti lu ni mel te kenn ku ci nekk defoo ko woon pour mu doon loo xam da nga koy def pour di am loo ci xaar ca beneen wàll ba aussi dinañ teewlu ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye Bane moom itam dinañ ñëwaat ci daj yi li nga xamante ni moom mooy ay kaddu ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne ci livre bi mu génnee di taxaw di wax loo xamante ni dafay def benn parallélisme par rapport ak démb ak tey lépp rek ci jéem a fexe xool nu mu chargé le nouveau régime loolu lépp rek bu ñu ko boolee mooy taxañ bi ci lu gàtt lay doon incha allah ngir ñu mën ko développer bu ne saa rek lay doon juste rek après transition bi. comme ni ma ko waxee woon rek léegi dañuy daal di ñëw ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ñu déglu sortie bi nga xam moom la defoon ak erreur ba mu defoon ci communication di ko jéem a rectifier. barke Seydina Muhammad démb de fii laa toogoon si sama cosmétique bi def sama live léegi nekk live bi ay journalistes ñu ngi ci biir live bi ñoo xam ne xooluñ li nga xam ne maa ngi koy wax pour mu neex Sénégal dañoo xool li nga xam ne nii buñ ko daggee jabalu si Sénégal yi ñu dem dagg ko dugal ko. live bi de bi ma ko commencé lenn laa ci wax gis naa ay sites yu bari ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa tijjiwaat institut de beauté léegi sites yooyu noonu lan moo tax ñoom ñu dem jëli ancien photo bu nekkoon Sacré-Cœur taf ko ci seen site yi te ñoom amuñu information ne cosmétique bi ma nekk nii am na tableau bu ëpp bu nekkoon Sacré-Cœur léegi lan moo tax jotuñ ci tableau boobu te it ma ne leen sama numéro téléphone bi nga xam ne nii commercial la mi ngi sama compte TikTok képp koo xam ne ni bëgg nga ma jot journaliste bëgg am information boo ma woowee danga may jot léegi ñoom dañoo bind lu leen neex moo tax ñuy def ko mais lii nekkul c'est la première fois yàgg nañ ko def parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage ñu jël sama voyage bi yépp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis lu mu bëggoon am na ko lu mu loon laaj jox nañ ko ba dem na Dubaï daw na ñi naan passeport diplomatique la dawee te loolu lépp dara amu ci léegi passeport diplomatique kanaa kay bala nga koo am président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci mu la merci ñaareel ba man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté su ma demoon ba tijji ko du journaliste moo may publier sama institut xam naa ñi may woo ñu publier ma ko xam naa tamit fu may jaar bu ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté da ngeen di bind lu leen neex lii de laa wax waa affaire yu may poussé am ko bind ci sama commentaire ba may live am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis man ko su ma neexee parce que réew mi man maay borom loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax tey fu ma toog nii su ma neexee dama woo Bassirou Diomaye Faye lii man maa ko wax te booba dafa am ko commentaire ba may live am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko ma ne ko maa tey
parce que réew mi man maay borom fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla daf ma koy jox loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé na dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee xaw ma nag ay Pastef lañ xaw ma duñu Pastef mais am na audio yu bëri yu nekk si groupe bi yuñ ma envoyé bu fekkee xam rek ngeen bëgg da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. gis ngeen man lu ma am man maa ko liggéey du Ousmane Sonko bu ma ko jox du Bassirou Diomaye Faye parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox dalay wax merci léegi ku déggul merci fan ngay jotee xaalis. Ndeye Khady suñu jigéen mooy li may wax rek ndeysaan elle a beaucoup plus besoin d'assistance que de critique buy taxaw di xaar merci cela veut dire que kon dafa investiroon pour di xaar dafa tegoon nat pour di xaar teggi dafa waroon a investir pour que après suba mu mën a séddu bu fekkee da ngay def te yàlla rek tax da ngay def te doo ci xaar dara loolu lañ jàpp ni que mooy erreur bi te insisté na ci te xëy na jàpp na ni que am na ñeneen ñu yëkkati ñii fal nañ leen député wala ñee bind nañ seen tur wala ñu ngi leen di fësal te amaana moom sonn na ci te defu ko en tant que nit rek dañ koy comprendre aussi vraiment il faut que ñu indulgent à son égard xam ni que nit rek la jigéen la elle est très vulnérable donc peut-être baax na pour que mu nekk ci ay moments de faiblesse yuy war a mën a tax peut-être muy wax yenn yi ndax ñëpp xam nañ te mën nañoo seede ni li mu doon def defu ko woon ngir gistal daf ko defoon ndax conviction daf ko defoon ndax gëm-gëm su demee ba tey nag muy taxaw di wax naan dégguma merci kuy toog di xaar merci mooy da nga doon def pour xaar ñu wax la ñu la kaay wala kaay ñu neexal la wala kaay ñu wax la merci bu dee da ngay def te yàlla rek tax jarul ngay pare pour di xaar leneen ca la nga doon def donc loolu moom mooy erreur bi nga xamante ni def na ko ba ca njëkk aussi mooy le fait que muy exposé wu moom warul nekk koo xamante ni nii saa bu sentiree wax mu wax warul nekk koo xamante ni nii saa bu bëggee génn day génn warul doon koo xamante ni nii dafay di dem ci yëg-yëgu def ni lii laa bëgg a def rek dama koy def tey lii laa bëgg a wax rek dama ko war a wax dafa war a surveiller boppam ñi ko jigee aussi permettre ko ñu xam ni que am na lu mu dund pendant presque des années mu nekk benn psychose ci moom daf ko sax ante booy xool xam nit di nga gis ni que xëy na peut-être mi ngi respirer la bonne mine mais intérieurement ñàkkul ni que am na benn blessure boo xamante ni moo nekk ci moom ba léegi looloo tax muy commettre ay mbir yu nga xamante ne ni amaana nit ñi xaaruñu ko ci moom te à un moment donné Ousmane Sonko nee na wax ko merci mais am na ci ay sorties yu Ousmane Sonko taxaw wax carrément ni que ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye capitaine Touré ak ki nga xamante ni moom mooy gynécologue bi ñoom seen iman ak seen tawxiid moom moo tax ñu defee li nga def te ñu ngi leen sant di leen gërëm defuñu ko pour man mais dañ ko def pour seen bopp def ko ngir seen diggante ak seen borom mais ñu def ko ngir réew mi yaa ngi dégg mais beneen bi ki des aussi mooy ku ci mel ni que Ousmane Sonko taxaw na foo xamante ni nii fu leer naññ la mu taxaw non Ndeye Khady Ndiaye bi wax na ni moom mën naa seede ni amul benn yoon boo xamante ni nii mus naa gisante ak Ousmane Sonko amul benn yoon bu nga xamante ni booba fekkoon na pression amoon na pour wane ni que dafa encaissé moo tax muy défendre Ousmane Sonko dafa taxawoon mu waat ci alxuraanul karim ni musul gisante ak Ousmane Sonko waaw musul déggante ak moom téléphone te musul gisante ak moom ki nga xamante ni démb gisantewuloon ak yow waxu la woon ni la kaay def lii pour man tey bu demee ba yàlla dogal li mu dogal déggoo mu woo la wala leneen kon da ngay gis ni que ba léegi mi ngi ci constance bi responsabilité yi mu am ak fi ñu fekk réew mi ak train de seen liggéey ni mu toll ñu lay wax ñi la Ousmane Sonko daanaka pratiquement ay 0h parfois 1h du matin lay génnee bureau amul jour fête amul jour samedi amul dimanche même ba ci biir këram sax daf ko mujj soppi mu nekk bureau kon donc responsabilité yooyu mu am rawatina nag le président de la république nekk le président de tous les sénégalais ak fi ñu fekk réew mi jàpp naa ni xëy na ku mel ni Ndeye Khady comme ni ma ko waxee léegi ci affichage bi rek elle a beaucoup plus besoin d'assistance que de critique ñu daal koy teewlu. man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025 amul kenn ku si yëkkati sa téléphone muy Ousmane Sonko muy président amul kenn ku ko si def na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025 amul kenn ku ko si def kenn waxul ma merci barke laa ilaha illallah te maa ngi ànd ak sama ngor ànd ak sama dignité ànd ak sama fulla parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk naa la su ma la xasee téye parce que dëgg ji ma loon défendre dëgg jooju moo réer ci sama biir yaram tey laa leen gën a fonk tey laa leen gën a mën a défendre bu projet amaatoon ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le
tey bu projet amaatoon ngeen xam ne man maa gore bi may dugg ci projet bii di ci wax dugguma ci pour lu ma am dama ci dugg ngir fulla ak fayda dugg ci pour dëgg Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def mais man bu fekkoon ne ay remercier la man bàyyi naa bu yàgg bu fekkoon ne xaalis la bàyyi naa bu yàgg parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadi dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj ne ma neex demal Aïda Mbodj financé la nga sa cosmétique bi nga yaatal ko ma dem ba foofu deer yenn fa ba ngoon te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu recevoirul ma waxut ak man secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady Aïda Mbodj neen recevoirul la dama ñibbi si est-ce que nit yëg na ko dama ñëw def sama pere dem Dubaay jënd samay bagage ñëw toog ko ma jaay ko te man projet bii si la sama lépp yàqoo dama tëjji woon sama institut di liggéey seen politique tax ñu génnee ma sama kër digg ba cëg ma ak sama njaboot buñ ma génnee sama kër aw ma fenn fu ma aw ma dem Kër Massar dem dëkk fa bi ma fa dëkkee nekk fa di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex ma ñëw fii Ngor Almadi gii di liggéey amul Aïda Mbodj financé la nga sa cosmétique bi nga yaatal ko ma dem ba foofu deer yenn fa ba ngoon te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu recevoirul ma waxut ak man secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady Aïda Mbodj neen recevoirul la dama ñibbi si est-ce que nit yëg na ko dama ñëw def sama pere dem Dubaay jënd samay bagage ñëw toog ko ma jaay ko te man projet bii si la sama baax na tam ñu préciser xam nga communication dafa garaaw xam nga tey bu fekkee dafa taxaw wax ni que dem na DER war a gisante ak ki nga xamante ni moom mooy Aïda Mbodj secrétaire am ñëw ni ko nee na recevoir la xam nga déjà bu ko waxee noonu rek ci dégg-dégg day yaakaar ni kee dafa am intention recevoir la wala mu am neex-neexu ak namm-namm bañ laa recevoir alors que man pour éviter d'être l'avocat du diable Aïda Mbodj ni mu nekkee yaay Aïda Mbodj sur le plan humain li nga xamante ni moom la ñuy sentir ci moom ak ci taxawaayam ci combat bi ak conviction yi nga xamante ni moom la am ak valeur yi nga xamante ni moom la ñu xamee ci moom depuis ñu xàmmee ak léegi gis ko muy def politique yaakaar naa ni du moom mooy soofantal nit rek ku yàlla tax ku yàlla sàkk ak foo munti bokk ak foo munti jógee rawatina koo xamante ni jigéen la comme yow rawatina koo xamante ni nii yaay la ci yow doom ngay doon ci moom rawatina koo xamante ni aussi combat bi mu amoon démb yéen ñaar yéen a ko bokkoon fàtte xaju fi kon donc mooy li ma wax ni que elle a beaucoup plus besoin de présence de soutien que de critique yi muy def ni c'est des erreurs de communication yoo xamante ni xamul sax erreur yi muy def te sotti bi mu defoon muy erreur mu bëgg a gën a leeral te da ngay gis ne que ci biir leeral bi mi ngi ci defaat yeneen erreur day wane ni que dafa soxla ay conseillers dafa soxla assistance maa ngi ñaan yàlla dogal ba sama vidéo bi wala sama kàddu yi agsi ci mbokkam wala kenn ku ko mën a jàppale ko nag mooy mu toog nekk ci ruqam comme ni mu nekk woon démb ak ngëm bi mu amoon ak conviction yi mu amoon ak pas-pas ba nga xam moom la amoon ak dëggu def te yàlla tax ba mu amoon démb loolu na nekk ci moom te fii Sénégal dafa am nu mu bindoo woon nga xamante ni plus que tu es exposé rek plus que tu es en danger dëkk bi c'est tellement hostile dafa hostile ba nga xamante ni dafa mel ni que bëy wu ndaw yi doogaa juddu nekk ci benn àll bu nga xamante ni ay gaynde gi bukki rek nga fa nekk ba tax na booy wax ci place publique bi il va falloir que nga fendi boo fendiwul tam nga doon kuy waajal la ngay wax wala bu fekkee am nga ñu lay jàppale ngir lépp looy def bala nga koy def nga xalaat ci kilifa yi sax dañu am ay conseils ay conseils en communication bu fekkee artiste nga di nga am ko xam moo lay jàppale ci conseil bu fekkee ministre nga ci sa cabinet am na ku nga xamante ne nii conseiller lay taxaw ci yow président de la république sax am na ñu muy déglu ñu nga xamante ni nii ñii seen taxawaay ci wetam ci wàllu conseil lay doon mais ku ci mel ni Ndeye Khady Ndiaye bu mu jàppeeti boppam comme rek une personne ordinaire boo xamante ni nii la bien que nit la comme ni ma ko waxoon léegi rek tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ nit kese la waaye par rapport ak posture bi par rapport ak li nga xamante ni nii moom lay représenté ci taarixu Sénégal jàpp naa ni que ñu assister ko ci côté communication ak ay sotteem mu koy surveiller bu baax a baax lu am solo la. ñëw naa ci DER Aïda Mbodj secrétaire am ñëw ni ma du ma recevoir. mu ñëw toog jàpp sama njàmbur ci ni mu ko waxee te ku comprendreul yaa ngi mettre en mal Aïda Mbodj ak ñëpp te
leer na ma ni que après sortie bi Aïda Mbodj dina génte bu génnee dina leeral lu ni mel xamoo ndax dafa amoon programme xamoo woon ndax dafa nekkoon réunion xamoo woon dafa toog ba préparer pour di recevoir ay nitam président woo ko mu war a def benn affaire bu nga xamante ni bu am solo la wala mu am benn urgence boo xamante ni am na ko bu bokkul loolu day am parfois nga xëy suba teel nekk kilifa nekk ci benn direction wala dara am sa programme te journée bi yëpp nii ngay demee nga dem ba ci biir mu am leneen lu ñëw maanaam am na lu bare lu war a mën a expliquer le fait que recevoir ñu la rek tax na après nga jàpp ni que dañ ko def exprès wala yu ni mel yooyu yëpp tam baax na pour ñu gën cee bàyyi xel soxna Ndeye Khady dañoo am respect ci moom dañu am yërmande ci moom dañoo am ñeewante ci moom moo tax ñu di ko laaj biir li ni mel. lépp yàqoo dama tëjji woon sama institut di liggéey seen politique tax ñu génnee ma sama kër digg ba cëg ma ak sama njaboot buñ ma génnee sama kër aw ma fenn fu ma aw ma dem Kër Massar dem dëkk fa. bi ma fa dëkkee nekk fa di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex ma ñëw fii Ngor Almadi gii di liggéey amul kenn nag koo xam ne nii yëkkati nga sa téléphone pour ma préciser wax boobu mu leer amul kenn ku yëkkati téléphone am muy Bassirou Diomaye Faye muy Ousmane Sonko muy jabaram muy jabaru Bassirou amul kenn ku yëkkati téléphone am maanaam Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay ci réew mi amul kenn ku ko si def mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de. mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex takkal leen ay médailles teg leen sa buntu palais ba di leen saragal amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi te réew mi am na lu ma fi taxaw de te amul kenn ku ko def nit nag booy jot passeport diplomatique wala ñu lay jox xaalis ngay tëjji institut day fekk nga dégg merci man dégguma merci man Ndeye Khady Ndiaye dégguma merci dégguma jërëjëf dégguma yow kat sa taxawaay nii jour bu may dem procès kenn fekkuma fa jour bu may dem procès man maa fa nekkoon toog ak sama jëkkër ak sama mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ñi jooy ko ba Ndramé Escale ñëw taxaw di ma supporter ku si mel ni Fafa Fall ak Mouhamed Ndiaye ak patriotes yi man mënuma leen a fay parce que wa dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek moo tax may wax fii lañ ma dagaleel cagnotte jox ma ko ma dem tijjiwaat buñ ma génnee sa kër. patriotes yi li ñu def sa jëmmi bopp moo taxoon ñu di ko def patriotes yi li ñu doon def ndax jëmmi Ousmane Sonko moo taxoon mu di ko def contradiction baaxul quoi comment se fait-il nga bëgg a mere Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax nee nga déggoo ñu wax la merci wala ñu defal la médaille wala ñu fal la dara te yaa ngi nii di remercier patriotes yi nga xamante ne ñoo la defaloon cagnotte bi taxoon bi affaire yi xawee metti nga demoon Kër Massar tijji fa sa liggéey di daan sa doole kon cela veut dire que ñi defoon loolu démb defoon ko ngir combat bi comme ni ñu koy waxee defoon ko ngir Ousmane Sonko defoon ko ngir jàppale la ndax jigéen nga yaa ngi ci ay jafe-jafe tey bu ñu demee ba gis ni ki taxoon ñu doon def loolu mooy jëmmi Ousmane Sonko yaa ngi pare pour di mel ni kuy xeeb na mu defee ak yow dafay xaw a nekk lu nga xamante ni ba tey comme ni ñu koy waxee on a beaucoup de respect pour moom ndax jëmmam ji rek bokk na ci li tax Sénégal basculé wul ci gouffre bi wala daanuwul comme ni ñu ko doon tiite moom benn kàddoom rek doon na ko doon wax rek kon tey Sénégal bi ñu am bokkul ak Sénégal bi ñu amoon kon donc elle a beaucoup de mérite néew ñu di ko charger encore une fois de plus dañuy apporter notre pierre à l'édifice ngir ñaan yàlla suñu kàddu àgg ci wetam ak ay mbokkam ngir ñu gën koo mën a jàppale pour que muy éviter def ay dérives sur le plan communicationnel ndax daal ku xam wax te xam communication di nga gis ni que la muy wax ak li tax muy wax ak expression faciale am ak gestuelle am ak ton bi nga xamante ni moom lay utiliser en communication da ngay gis ni que dafa mel ni am na lu nekk ci xolam lu mu bëgg a génne te am na lu baax lu mu defoon loo xam daal dara war koo yàq waaw ba tey ci Constance waa Pastef ñoo defoon cagnotte te Pastef bu ñu doon def cagnotte defuñu ko woon ngir sa jëmm mais ngir projet bi ak Ousmane Sonko mi taxoon nga doon def la. bu ma nekkoon sa Sacré-Cœur seen cagnotte moo taxoon ma leen tibbiwaat sama benn pukus Kër Massar nekk fa di jaay samay diw loolu dama leen koy sant di leen ko gërëm mais man Ndeye Khady Ndiaye xaalisu état barke laa ilaha illallah ak sama bakkanu doom duggagut si sama biir loxo merci sax dégguma ko te Fafa Fall boobu noonu ma nekkee jour projet ba ñu jël sama jëkkër yéegal ko ci kaw ma gessoo ne dama mar gisuma ndox bu ma naan
ñoom ñoo yëkkati woon sama saak bi téye ko ñoo may jëndal ay shawarma te Fafa Fall boobu da doon déggante ak Bassirou Diomaye Faye amul benn jour bi Bassirou xëy fa suba ba ngoon woowu ko na ko ana soxna si bàyyi yéen si jàpp moom de instant bi moom lañ desee bu su moyee rek def moom pare nañ ci loolu noonu li may wax nii laaj leen ko ba xam président ndax am na wala amul te tey jii Fafa mi ngi nii lu nekk mi ngi ko bëgg pour jot leen mënu leen a jot te ma nga toog ci ruqam te jour bu ñu soxlaa dañ laan jël Fafa Fall di ko woo guddi ak bëccëg naan ko comme que Ndeye Khady de sa rakk la yow moom wax dëgg fa yàlla yu bëri luñ bëgg a xam dinañ la woo parce que dañuy déglu Fafa Fall. contexte yamul Ndeye Khady yenn saa yi sax dafay arrivé ñi nga xamante ni dañuy nekk ay soi-disant star wala nga nekk koo xamante ni nii yaa ngi nekk ci politique wala ngay nekk musicien wala nga am foo nekkoon am ñoo àndaloon démb yàlla ci ay dogalam jox la benn statut bu nga xamante ni jot gi dootu la ko may wala la nga doon mën démb daal doo ko mën tey ku gàtt xel day taxaw ni kat kii de daf ñoo wor kii de temps yi moom vraiment dafa am rek fàtte ñu wala amaana kooku noonu ci biir intention sax loolu mën na cee bañ a nekk ndax jamono ju nekk ak la muy laaj jamono ju nekk ak la cay xew waaw jamono ji nga xamante ni nag mooy jan doon toog di woote booba nekkuloon président de la république te président de la république sa téléphone sax néewul da nga koy gérer néewul ni ko nu la neex ngay woote nekkul ni ku la neex ngay woo nekkul ni heure bu nekk na nga koy defee c'est parce que dafa am protocole ak nu muy demee le premier ministre leer na ma ni que ci ay jaboram ak ay soxnaam ak kii ñu ko jige sax dinañ bëgg a jot ci moom duñ mën a jot ci moom ndax responsabilité bi nga xamante ni moo tegu ci kawam pas pour Sénégal mais pour Afrique waaw kon donc contextualiser mbir mi daf ciy nekk lu am solo kin doon woo démb c'est parce que jamono jooju loolu la laajoon statut bi ñu amoon bokkul ak bi ñu am tey soppeeku bi nga xam moo am ci seen statut ça ne veut pas dire que dafa am ingratitude dama faalewul sama nit ci démb wala fàttewu ma dara Ousmane Sonko bu fekkoon ni que dafa fàtte yow ak ñi mel ni yow ñi ñàkk ci seen bakkat te gën laa mettile mooy ñoom dafa jël benn tableau def ci seen photo mu nekk ci néegam saa bu yeewoo gis ko mu nekk ci bureau am saa bu yeewoo gis ko ngir saa su nekk mu doon lu koy picc rakkaaju buy tax mu gën a mën a pare pour liggéeyal Sénégal loolu ñëpp gis nañ ko président de la république noonu lay dund ministre yeeg ñëpp ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak yow ci combat bi même comportement bi ak même taxawaay boobu la ñu amoon kon sama jigéen bi vraiment comme ni ma ko waxee woon léegi rek elle a encore beaucoup plus besoin d'assistance que de critique waaye dafa ñëw di def benn sortie pour leeral la mu doxoon ak lu tax mu defoon ko waaye gis na ni que mi ngi gën a def ay erreur te ku ko gën a jàppale mooy ñu wax ko mu éviter wax ji toog nekk ci koyam ànd ak yàlla mi mu àndaloon dem. lan woo guddeeg bëccëg Fafa Fall bu Ndramé Escale maa ngi moom sama frère la mi ngi jàngalee Mbuur Jomaay si boppam xam na kan mooy Fafa Fall Maître Tall sama vidéo boo gisee xam na kan mooy Fafa Fall yéen ñëpp moom ngeen la woo parce que première guddi bu ñu ma njëkk a fay 40 millions yi Fafa Fall moo leen woo wax leen ko kon tey su ngeen toogee sama wax bii ñu jël ko di ko taaw yi naan am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady dafa jot ne ma Ndeye Khady jotagu dara te Ndeye Khady mu déggul merci man xaaruma dara si lu ngeen may jox man tey laa leen gën a mën a défendre tey laa leen gën a mën a taxaw pour mu leer na pour ma am jàmm moo tax ma wax lii parce que man lépp lu ma am si sama liggéey bii laa ko amee man ku ma xam-xam ne jàmbaar laa réew mi man dama bëgg Sénégal man dama bëgg sama réew man réew mi bëgguma kafuma ci réewuma ci lu ma défendre woon ñii si dëgg su ma gisaatee keneen tamit mu nekk si lu ko si noonu noonu laay taxawee défendre ko ci dëgg mais nañu waxante dëgg te yàlla rek tax man jotuma ñaari dërëm boo xam ne dama koy tëjee institut man dégguma sax merci man bu fekkee yéen ay ñu dëgg ngeen nit ñoo xam ne dañuy xool ñu àtte dëgg ku xool Ndeye Khady xam ne lu mu am liggéey moo ko may parce que man yéen lu ma fanaanu ma maa ngi ci internet bi guddi ak bëccëg maa ngi téye samay saak di jaay maa ngi teg samay crème de visage xeebu ma dara te bi may xeex 2021 ba léegi noppaluwu ma ñu ma ko sekkaloon de gisatuma kenn ci internet bi te man de maa ngi ci internet bi ba léegi toog di jaay mais damay sant yàlla suñ borom bi nag ba ma mënee taxaw ne lekkuma dërëmu kenn tabaski bii paase Sonko ci boppam
jox na nit xar ne ko joxal ma ko Ndeye Khady mooy xar yu mu loon séddale ku ñuy wax Cheikh Thiam parce que man damay tudd tur xar moomu yëg siwut ci man ma ko ne ko téer ma xar mi buñ ne subalal tabaski ba ma ko woowee def na ma xar mi joxe naa ko te kenn yëgu ko nañ bàyyi di ma puus man góor laa man soxluwuma tooguma ci plateau di waxal kenn lu amul man dëgg ju ma nekkoon 2021 ba 2025 dëgg jooju si laa nekk te si laay sax te si laay dee man duma santaas kenn si àdduna man dañ ma yar